tey ayta ataaya ba xew ci jamono li tax ñëpp tàmm ko da nga koy naan mu lay fàttali cosaan cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel gën ci sunu wér-gu-yaram ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel tey ayta moo leen doon may seen série Toumane. est-ce que noonu la doomu buur bi daal di yegsee ca kër ga doon seet si ki nga xam ne mooy Dibor waaye naka mu ne tëll ca buntu ba daal di yem ci xale bu góor bii di Toumane di doomu Dibor waaye xale bu jigéen bii nga xam ne mooy doomu buur bi mu gisee Toumane dafa tiit ndax at yi Toumane am gisul kenn ci dëkk bi kuy tolloog moom ay at du ci soldaar yi du ci waxambaane yi ni ci dëkk bi day gis ne ñii dañuy ndaw ci moom ñii dañuy mag ci moom waaye kii dafa tolloo ak moom nepp ci xale bu góor beneen bi itam mu gis ci moom caractère ak kanam gu sopplu fulla ak fayda buy feeñ ci xar kanamam ndaw sa daldi koy nuyu na waa dëkk ba tàmmoon doon nuyoo waaye nag xale bu góor ba da koo këj maanaam fayu ko nuyoo mu daldi ne Dibor laa soxla woon Toumane taxaw ne këj faalewu ko nees tuut Dibor daldi yegsi daldi gaawantu ne ko yow duggal ci biir daldi wax xale bu góor doom bi duggal ci biir daldi gaaw dogaale ndaw si daldi koy nuyu daldi ne ko sama buur sama doomi buur lan moo tax nga fii ñëw mënoon ngaa bàyyi rek soo ma soxlaa rek nga yónnee ma ñëw ndaw sa ne ko damaa ñëw ngir seet si la ndax li ma toog ñaari fan gis ne dangaa tawat ma xam ne dangay noppalu ci laa àndee teraanga yi ngir jox la ko bëggoon laa bett sax defal la ko surprise moo waral yëgluwu ma noonu nag ndaw sa daldi kontaan lool waaye ànd ak tiit moom Dibor kontaan na ndax gis na ne xaritam bii di doomu buur bi seetsi na ko biir këram te loolu nag sag bu rëy la ci moom ndax ay dëkkandooram bu ñu gisee doomu buur bi ñëw këram dañ koy gën a fonk gën koo naw waaye nag boole ci mu andi ay teraanga yu bari daldi koy jox Dibor waaye moom xale bu jigéen bi li muy seet si Dibor yépp moo ngi bëgg a laaj Dibor xale bu góor bi kan la waaye Dibor may ko kanam googu ndax day jàmm sante ak moom di ko wormaal di taafantal di def semblant pour xale bu jigéen bi bañ a def xelam ci xale bu góor bi ne ci kër gi waaye moom Dibor seetlu na ne xale bu jigéen bi di doomu buur bi dafay koo xam ne lu mu gis te bëgg koo laaj dina ko laaj Dibor xam na ne balaa xale bu jigéen bi dem dina ko laaj xale bu góor bi ma fekk ci bunt bi kan la noonu la ko doomu buur bi laajee waaye ba mu ko laajee Dibor dafa tiit daldi gaaw daldi saale daldi na ko kooku de sama doomu mag la bu dëkk sàngam mu ne ko loolu la takkee xàmmewu ko ci dëkk bi mu ne ko waaw sama doomu mag la de dafay ñëwoon nag gane suñu waaye moom daanaka na ma yàlla baal xel mi neexut mënta wax ju bari noonu doomu buur bi ne ko noonu la mën a demee kay kii kay maa ngi nuyoo sax faalewu moom mu ne xujj di ma xool maa ngi fogoon sax nit ko am xel la ndax bi ma ko gisee sama xel a ngi tàmbale woon dem ci moom ndax maa ngi door a gis góor goo xam ne dafa tolloo ak man waaye ndeysaan kon dëkkul ci dëkk bi mu ne ko déedéet dëkkul ci dëkk bi waaye yow tund yi wër dëkk bi yépp fukki tund ak ñaar yépp sa bàyyi ko yilif mel na ni ci dëkk bi la dëkk waaye nag moom dëkkul siin gi beneen dëkk la jógee sama doomu mag la ndeysaan yaayam dafa gaañu léeg-léeg nag bu toogee ba na mu yaayam day ñëw seet si ma ndax damaa xaw a niroog yaayam noonu Dibor ne ko ndeysaan loolu la kay moom kay da nga waroon a fexe sax ñu xamante man ak moom nekk ay xarit bu ko defee mën koo présenter sama baay sax mu wutal ko liggéey muy liggéey ndaw sa ne ko déedéet jaru ko de laay kii xel mi neexut kii bis bu ko sa baay gisee dina ko rey ndax dina wax lu mu warul wax wala mu def lu mu warul def ngir sa baay rey ko kii kay doy na sëkk kii kay bàyyi ko fii rek xam naa sax suba lay ñibbi mu ne ko suba lay ñibbi moom mënoon naa toog gane la ba ci kanam di ak yow ni ngay wéetee sa kër yow kenn yaa fay nekk mu ne ko wallaay xamoo ci dara sax waaye bàyyi mu dem kii de benn njëriñ amaluma ko bu ñëwee fii moom du wax du def dara day toog benn place rek
noonu nag la Dibor daal di expliquer ndaw si daal di naxanteeg moom ba ndaw si di doomu buur bi daal di ñibbi Dibor daal di koy gunge. Dibor nag ba mu duggaatee ci kër gi nag daal di tiit daal di wax ni hee ay man lan laa def nii ay doomu buur bi bis bu xamee ne ci sama doom la maa ko jur bis bu xamee ne ci dëkk bi la dëkk ay man fan laa jëm. noonu nag ki nga xam ne mooy Dibor daal di woo Tumaane doomam ngir waxtaan ak moom. ay sama doom Tumaane yow Tumaane lan moo tax nga taxaw ci bunt bi boo gisee nit di ñëw wala nit fëgg bu ko tijjil danga war a bàyyi man may fëgg tijjil nit ñi wax naa la yow bu la kenn gis ah lan moo tax nga xoole ba doomu buur bi gis la lan moo xew Tumaane fi mu ne bu la gisee nii damaa wax sax ba mu dem waaye su fekkoon ne naxante wu ma moom wóorul su jéemee xamante yow rek buur bi mën na laa indil problème ndax buur bi mooy baayam kii moom laay liggéeyal mooy doomu buur bi. waaye li soxna si wax yépp Tumaane moom moo ngi ne këj noppi tontuwul yaayam mel ni ko xaw a mer yaay jaa ngi koy xool ci biir bët gis kanam gu ñàng guy saxaar ci Tumaane yaay ja nag daal di jaaxle lool daal di ne waaw Tumaane xanaa du yow laay waxal danga maa mënta tontu lan moo xew lan moo tax nga noppi rek waxoo defoo dara lan moo xew ah Tumaane yow yaa ngi may jaaxal de. yaay booy xale bu jigéen bi kan la. sama doom Tumaane kii wax naa la ko mooy doomu buur bi moom rek la buur am ci doom moom xale bu jigéen bii yéen ñaar yéen a bokk benn bis bi ngeen juddu doon naa la ko leeral jamono yi ma daan ñëw ci àll bi moom mi nag ginnaaw bu ma tontoo laaj boobu ma buur laajoon ba buur daal di may liberté ma moom sama bopp dafa sàkkoon ci man doomam bu jigéen bi ma koy toppatoo di ko yar ak di ko jàngal loola la bu sàkk woon ci man nag moo tax xale bi jikko yu bari yu ne ci moom man maa ko def ci moom waaye du baayam du yaayam moo tax moom bokkul sax ak buur bi li nga doon dégg ma koy wax ci baayam yépp moom bokkul ak baayam moo gën baayam foofu sax ak yaayam waaye nag ak lu mën a xew doomu buur la te ndey ak baay dañoo foor bëgguma nag muy xam ci yow dara ndax ni ma ko gisee nii dafa mel ni daf laa xemmem te bis boo xamee ne jéem naa waxi dara lu jëm ci wàllu mbëggeel sa diggante ak moom boobaa nag ci laa lay ñàkkee ba faaw moo tax ma digal la nga nëbbatu ngir mu bañ laa gisati bu fi ñëwatee ak ku fi mënti ñëw bu mu la gis waaye dimbalee ma lool sama doom Tumaane. saa ndey man dama bëgg ndaw si lu raw ni ma ndaw si bëggee ndax xam nga loolu. ay Tumaane bu ma indil problème ay Tumaane bu ma indil jafe-jafe ci dëkk bii di Siin yow rek laa fi dese ci àdduna te bëgg ma laa ñàkk teggil sa bët bii ci doomu buur bi yow kañ nga judd bay xam ay bëggante yow sa 2 fukki at sax matagul ngay xale bu ndaw yow barki dem nga jógee ci àll ba ñëw fii ngay wax waxi bëggante ak yow foo xamee bëggante man nag de jaaxle naa. Sandey mbaadu da ngaa jàpp ne li ma nekkoon ci àll bi moo tax waruma xam dara mbaadu da ngaa jàpp ne lépp lu war a nekk sama xel rek yaa ko war a def sama xel déedéet lu ëpp ci nit ñi seen ndey yi ñooy ñu leen di jàngal àdduna ba ñu xam ko ndax ndey mooy l'école bu njëkk ci doomu aadama waaye man wuute naa ak yenn nit yi ndax bi ma juddoo dama nekk seexandoor te sama seexandoor ak man wuute nañu melokaan man dama ñuul moom mu xees loolu benn la ci kemtaanu yàlla yi ñaareel ba lu jiitu may juddu xamoon nga ne bu ma juddoo seex laay doon te xamoon nga ne bis bi may juddu dinañu rey sama seex bi xamoon nga yi ne itam su ma juddoo danga maa war a yóbbu ca garabu wan nga dénk ma ko lépp itam dafay nekk ci kemtaanu sunu borom
Serigne Abdou Salam Mbacke borom alxuraan Serigne Abdou Salam Mbacke mi nga xam ne diggoog lool sunu borom bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir mën bayre lool dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw Serigne Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew yow mi nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte yow mi nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ dawal gaaw seeti Serigne Abdou Salam Mbacke jëkkër nga bëgg Serigne Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool Serigne Abdou Salam daf ciy def ay ñaan moom mii di Serigne Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool nee na benn pot laa lay jox meew nga ci def tàngal ba mu tàng jër daal di koy naan rek sa lépp faju képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek dawal gaaw nga daal di seeti Serigne Abdou Salam Mbacke Dakar Guédiawaye marché Sam numéro téléphone bi di 78 433 78 78 Serigne Abdou Salam Mbacke kéemaanu yàlla rek la. noonu la sunu borom dogalee ci man ne garabu wan gi moo may yar ba ma màgg saa bu ma nekkee ci biir garabu wan gi damay nelaw waaye jàppal ne laataa may génn di dem ci àll bi di jàng xeex ak rabu àll yi di jàng tëb di jàng mbir yu bari li ma njëkk a xam maa ngi ko xamee ci garabu wan gi ci biir garabu wan gi dafa am néeg bu ndaw bu fa nekk am lal ca lal boobu laa doon tëdd su ma téenee xar kanam gu rafet laay gis boo xam ne day mel ni yaay ci man moo ma daan dikkal di ma wax ay xabaar yu bari waaye itam di ma xamal ak di ma jàngal àdduna lu bari loo ma doon wax lu ma la doon laaj ngir nga tontu ma ci du woon dama ko bëgg a xam waaye dama doon xam ndax yaay ju baax laa am wala déet ndax sama yaay ji ma doon yar ci biir garab gi yor xar kanamu yaay ci man daf ma wax ne ma boo bëggee nat nit xam ba xam ku baax la wala ku bon la fi ngay njëkkee ak moom mooy ci dëgg dëgg mooy jiitu lépp leneen lu cay topp door caa topp yërmande lawet tabe yépp dëgg moo koy jiitu dama doon xool ba xam di nga wax dëgg wala doo wax dëgg yaay ju baax nga wala doo yaay ju baax moo tax ma doon la laaj nan laa tudd ak fan laa nekk nii di la laaj itam ay xabaar ci sama jëmm ak ci yow waaye ma gis ne niñ ma ko jàngaleeg niñ ma ko xamalee noonu nga ma ko tontoo ma xam ne itam yow yaay ju baax nga waaye yaay xam naa jigéen xam naa góor xam naa luy bëggante xam naa itam lu bari ci àdduna bi lu bari itam ci dëkk bii nga xam ne mooy Chine xamal nañ ma ko am na yoo xam ne nag leerul ci man ndax garab gi daf ma digaloon su ma agsee ci yow yaa ma koy leeral waaye bul jàpp ne rek dama jógee ci garab gi rek xaw ma dara loolu baaxul doomu aadama dafa gaaw a solal mbubu moroomu doomu aadamaam donte doomam la nañuy nawlante te joxante cër même way jur ak doom sax dañoo war a joxante cër ndax loolu mooy jiitu mooy war a respect am seen diggante kon jox ma cër bul xool ne ca garab ga laa màggee warumaa xam dara warumaa xam itam luy jigéen xam naa ko ndax xam naa ne yow sama yaay jigéen nga xam naa ne ndaw si fi jógee itam jigéen la moo tax ma di la laaj loolu rekk la yaay booy. sama doom tumaane yow di bett nga ma xalaatuma woon ne lii yëpp xam nga ko maa ngi doon bëgg jant bu soowee ñu toog ci biti di waxtaan ma xamal la lu bari waaye gis naa ne lu bari lu ma la war a xamal fekk naa ne yow xam nga ko ba noppi léegi nag lenn rek laa bëgg ginnaaw boo xamee lépp xam nga kon buur bi laa ma dafa kàccoore te sa seex ndoor bi moo ko rey ginnaaw yàlla sa baay buur bi laa moo ko rey ndax bis bi nga juddoo ci la daldi jéemee soldaaram yi dab ma ngir jàpp ma bu dul woon a garab woon gi la yar kon yow sax dañ lay rey man sax dama rëcc waaye dañ ma doon rey kon nag loolu laa lay bañal moo tax ma bëgg rek aar la fii nga nekk ci sama wet ñu nekk ci jàmm di dund moo tax ma di la maytuloo doomu buur bii te itam loolu mooy li gën ci yow mooy li gën ci man mooy sax li gën ci moom xale bu jigéen bu yaru bii ndax nag xale bu jigéen bi dafa dem ba ma am ci moom yërmande ak cofeel goo xam ne aw ma ko sax ci ay waajuram ndax xale bi mosuma def lu ñaaw wala mu wax ma ko depuis mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag tey jii
maa ko yar waaye damay gis ne jikko yi ne ci man rek moo ne ci moom moo tax ma bëgg nga bàyyi ko xel waaye nag bëgguma mukk ngay def sa xel ci moom. yaay booy maa ngi waxaat beneen yoon lu tax duma def sama xel ci xale bu jigéen bii ma gis ay bëtam di tàkk ndax cofeel ñeel ma samay bët di tàkk ndax yërmande gu sax ak mbëggeel ñeel ma mu mën a taxaw ci man taxawaayu yaay sa biir wax nee nga jikko yi ne ci yow moo ne ci moom tey jii su ma dundee ba gisatuma la xale bi mën na laa wuutu ci man ndax jikko yi ne ci yow moo ne ci moom lan moo tax nga bëgg maa xañ sama bëgg-bëgg yaay ndax xam nga ne mbëggeel moo ëpp doole li ay cër di jëf ndax xool mooy li gën a foor ci cëri doomu aadama man dama bëgg xale bu jigéen bi te yaay jikko yi baax yi ne ci man bul nangu mukk mu yàqu bokk na ci su ma gisee lu baax lu ma bëgg xam ne moo gën ci man danaa xeex ba jot ci mbaa xam nga ne yaay xale bu jigéen bii dinaa ko bëgg dina ma bëgg te dina nekk sama jabar noonu nag la soxna si di Dibor daldi tiit lool am njàqare fa mu taxaw ma nga ànd ak tiitaange waaye doom ja di tumaane ba mu waxee bëgg-bëggam ba noppi dafa wëlbatiku woon yaayam ginnaaw dellu ci ay yiteem. yaay ja nag fa mu taxaw ma ngay xalaat xam ne nag musiba dugg si na biir këram ndax doomam ji moo nar a nekk jafe-jafeem bi gën a rëy ci ni mu ko xalaatee ndax fit wu rëy wi mu am ak dogu gi mu am waaye bi ñu doxalee ñetti fan soxna si nga xam ne moom mooy Dibor tawat gi nekkoon ci yaramam tàmbalee wér noona nag mu delluwaat ca liggéey ba muy liggéeyal buur mooy di ñëw ci doomam bu jigéen bii di waxtaan ak moom ak di yendu ci wetam ngir doom ji lu mu xamut laaj ko mu mën koo tontu waaye xale bu jigéen bii nga xam ne mooy doomu buur bi mu toogee ñetti fan gisul soxna si moom moo teg pression di yónni ay garde ñuy ñëw ba soxna sa mujj daal di ñëw xëy si ndax gis na ni xale bu jigéen bi daf koo bëgg ba bu ko gisul da koy namm waaye ki nga xam ne itam mooy Dibor di daw garde yi bu ñu ñëwee këram fekk fi doomam loolu lay ragal ba tax na mu gaawantu delluwaat ca liggéey ba waaye bi mu ñëwee nekk ak xale bu jigéen bi ba mu agsee xale bu jigéen bi li mu ko njëkk a laaj ana sa doomu mag ba bi mu ko waxee Dibor fitwa dafa daldi ne rafet daldi tëb mu tiit xale bu jigéen bi daldi koy xool Dibor daldi xool xale bu jigéen ba ne ko sama doomu buur sama doomu mag boobu de ñibbi na mu ne ko ñibbi na mu ne ko waaw xale bu jigéen ba daldi ne ko Dibor yow de dangaa taxaw ci man taxawaayu yaay ba tax na amuñu daar lu ñuy nëbbante te sama bëgg-bëgg jàpp naa ne mooy sa bëgg-bëgg xale bu góor boobu mënoo waxtaan ak ñi ko yor ñu féetale la ko mu féetewoo ci yow ndax dama bëgg su ñëwee ci yow nga yar ko comme ni mu nga yaree def ci moom jikko yu baax yi nga xam ne moo nekk ci yow nga wax ko ne ko man maay doomu buuru dëkk bi ngir moom mu bëgg ma man ak moom ñu mën a nekk te xam naa ne loolu mbégte la ci yow mbégte la ci man te sama baay dana ci kontaan ndax loolu mënta nekk noonu Dibor daal dina ko waaw kay sama doomu buur dama bëggoon sax waxtaan ak yow gis nga mbirum xale bu góor boobu laa bëgg nga génn ci sa xel ndax yow da ngay koo xam ne dangaa baax te yor jikko yu rafet te xale boobu dafa xaw a doy waar ñibbi na dama ko dàq sax mu ñibbi bu nekkee sama kër moom daal na ma yàlla baal benn njëriñ amaluma ko ba noppi du waxkatu dëgg dafa bëri jikko yu ñaaw yu ne ci moom yoo xam ne daal moo tax bëgguma muy jaxasoo ak yow dangaa baax jikko te moom jikkoom baaxul dama bëgg rek nga fàtte ko génne ko sa xel ndax yow da ngay ku baax waaw te ñu mel noonu bëgguma sax ñuy feeñ nit ñi di xam ne am naa mbokk yu mel noonu ndax loolu gàcce la ci man loolu rek moo tax noonu ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba di doomu buur ba
daal di ne tekk di xool Dibor di wax di expliquer ba noppi xale bu jigéen ma ne ko man de kontaanuma tey ci yow. noonu Dibor ne ko mbaa jàmm la. mu ni ko li nga wax nii waroo ko wax ci sa doomu mbokk bu génn àdduna ñu féetale la ko. yow jàngaloo ma loolu danga maa yaree ne nit dafa war a wax ci mbokkam lu rafet donte safaan moo nekk ci moom ndax kii dama koo gis bëgg ko tey mënoon nga ma cee jàppale waaye waroo ñëw di wax ci moom safaan. te itam nag ma xamal la ne la man su ma bëggee dara danaa ci dem ba mu jeex dinaa def li nga bëgg nag waaye su ma demee ba sama mbëggeel ëpp ma doole dinaa def ay jéego ngir sa doomu mbokk boobu fu mu mën a nekk ma fekk ko fa ngir mën koo jël andi ko ci sama wet. mbaa xam nga loolu. noonu nag Dibor daal di tiit nag xam ne nag musiba am na nag. est-ce que